والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا لولو ci man loolu tax Serigne Cheikh wax na wax bu garaaw ñu ngi ciy waxtaan fan yi rek ci Espagne mag sama mbokk mu Sarchidi mooy baat bi góor gi wax ni langu noon du tuuti dégg ngeen baat bi Serigne Cheikh nee na langu noon du tuuti ndax ku mer ca nga jëm te ñi mer nu ñu toll ñu feeñ la ak ñu feeñ lewu rek ñoo fi nekk mais ñi mer la kenn xamul lu ñu toll loolu tax mu ni langu noon du tuuti ndax ku mer ca nga jëm wa id yaqulu almunafiqun walladina fi qulubihim maradun ma waadana allahu wa rasuluhu illa gurura moo tax ña dund pas-pas dabu ji seen pas-pas kon nag fa thabbitna wansurna waaw bu dul yàlla rek du sotti waaw looloo tax xoolal bi yàlla yónnee yonent yi commencé ko ca Nuux ba ci Isa ibnu Maryam diggante bi def na 4 junney at li fi raate lépp mu bëgg yonent bi dabaatal ko waaye moo lay xamal ni yàlla jàppale na ko ndax 4 junney at ak ñaata yonent ñu rate li ñu rate ñu yabal la yow ci 20 at ak ñett nga réparé lépp booba fa nga jële du fii waaw moo tax nit jarul mu naan la martaba sàngam laa am jarul mu ni la ma donnu diw ak diw mais dangay xool li mu réaliser ak ci temps bi mu ko réaliser loolu mooy tax mag ñi bu ñu joxee seen ndigal ku yóbbu tey ku jëkkantu rekk du baax dañu ma ñaan pour ma révolutionner tariqa cheikh